ba Mauritanie mboolem taalibe yi di leen wàccee seen wàccuwaay di sant yàlla mi ngi jubal ci lii alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana allahu ñu ngi ci jubal ñu ngi ko ci sant bu ñu jubal doon du ci jubee di leen ndokkeel ci weeru koor wi di leen balu xaq di leen baal xaq xam ne gan la gu tedd boo xam ne ñu ngi ci sëriñ bi tënk na ko ci ñetti tomb yoo xam ne nii mu ne njëxal benn yërmaane la digg bi mbaam yàlla yàlla na yàlla may mbax ñu ngi ci fan yu mujj yi mooy goreel nit ki ci safara yàlla mbooloo si yàlla bu ci cërëf safara xam bon ñu ngi ci kii bi léegi nag weeru koor dafay jeexee fa muy jeexee mooy ñi commencé séentu muuri koor yi muuri koor mooy zakaatul fitri li nga xam ne nii bàkkaar yi nga xam ne ak rëcc-rëcc yi xamoon ci weeru koor wi moom moo koy raxas mooy omo bi wala mooy madaar bi wala loo ko mën a tuddee lu mën a setal raxas moom mooy zakaatul fitri bi yonent bi nag wax na ne mu maanaam weeru koor duñ ko nangu dañ koy aj diggante asamaan ak suuf sawru ramadaana mu'allaqun bayna samaa'i wal ardi wala yurfa'u illa bi zakatil fitri mu di koor maanaam weeru koor dañ ko aj diggante asamaan ak suuf duñ ko nangu lu may génnee mu di koor waaye lan mooy mu di koor ak kan lañ ko war a jox ak ki ko war a joxe kan la ki ko war a joxe gor la walis jaam nit képp koo xam ne nii nga ko war a dundam pala war nga ko génneel muti koor boo ko xamee gannaaw boo génnee sa bopp génneel sa soxna génneel say doom génneel say surga say bëgg say mbindaan képp koo xam ne ni daal boo toggee dépense bi mu lekk ca ñoom wax kooka yow yaa ko war a dundal dégg nga di leen sax nit ki bu juddoo tay sax avant fajar gi wala mu juddu démb nii ñu ne ab liir la buñ ngentee gut kooka bu ñëwee muti korom danga ko war a génnee yow la war yow borom kër gi boo ko amee muti koor nag ak sarax bokkuñ sarax moom heure boo ko sentir rek génnee ko muti koor moom danga koy génnee avant ngay julli ji niñ koy jox mooy ñan ñi jox asaka rek ko innama sadaqatu lil fuqaraa yi wal masakini wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabili faridatan min allahi wallahu alimun hakim nee na asaka yi wala sarax yi ñaal nañu ñàkk ñi faqir mooy koo xam ne li nga xam mënulaa dundal fii ak déwén li nga xam doyul la miskin mooy ko mu dara wal amilina alayha ak ñi ciy liggéey ñi koy dajale wal muallafati qulubuhum ak ñi nga xam ne dañoo nooyal seen xol dañoo tuub dugg ci diine ji te miinaguñ ñi bëgg loo xam ne ni day tax ñi xemam bu fi riqaa bi ak ñoo xam ne ni dañoo nekk ci mbuum ak jaam wal ghaarimiina ak ñi nga xam ne bor yi dañ leen a wër waaw ak ñi nekk ci yoonu yàlla di tukki mu ne ñooñu am ni sabili ak doomi yoon yàlla nee na ñooñu farata la ci ñi jox leen asaka yi asaka nag képp koo mën a lekk maanaam man ngaa lekk muti koor mu ne nii bon muti koor yi gi nga ko ak asaka yi ñii lañ ko war a jox wax nañ ki ko war a joxe wax nañ ki ko war a jox yan heure lañ ko war a joxee mooy am na ñu ne bu desee ñaari fan ci korité bi comme maanaam ni ki suba nit mën na koo joxe boo ko xamee lu tax ndax maanaam dañoo bëgg ki nga koy jox xelam dal ba bésu korité gi mu bañ a dem tàllal loxoom di yalwaan boo dalalee xelam mu ngi nii bon yan nag yuñ koy joxee imaamu Malik moom li mu wax mooy li ëpp ci lay nit ñuy dundee waa réew ma ñu ne Sénégal bon ba demee ci xàll ba xam nga léegi nit ñi lekkatuñ ñeleñ cere nag ñu ngi koy lekk ki lekk cere moom mën naa génnee dugub dégg nga ki nga xam ne nag ceeb moom lay xañee ba du set moo xam ceeb ak nangam nu mu mën a defee rek waaye matière bi muy togg moom ceeb la boo amee ceeb joxe ko bu ko joxee maanaam ci imaamu Malik ji na ko
Hanbal nag moom doo wax ne mën nañ koo joxee ci neneen maanaam xaalis moom doo ko jox kenn mu naan la ana nu ma koy doyee mën ngaa jox ab célibataire wala keneen ku néew doole mën nga koo jox ceeb wala nga jox ko dugub mu jaaxal ko du xam nu mu koy def wala moom la muy def mooy maanaam fay dem yóbbu ko ci boutique ba wanteer ko bu boobaa prix boobu mutu koor ba dootul mat ci moom ndax bu fekkee ne fu ko jëndee 300 yow bu demee du ko mën a jaayee boutique ba dana perte fukki dërëm wala mu perte ñaar fukk bon xam nga bon foofu dogut waaye boo jëlee xaalis bi nag ñene maanaam ndax da ngay génnee no la neexee ñu ne déedéet dafa am mantax à peu près 2 kilos 500 am na ñu ne 2 kilos baax na borom xam-xam yi dañ cee wuute yoolante ixtilaafu ulamaa wa rahma wuuteeg borom xam-xam yi ci xalaat bu ñuy doxalee sariya loolu yërmaande la waaw ñu ne bon nag am na ñu ne 2 kilos baax na 2 kilos ceeb bu fekkee ne yow ceeb bi Caroline bi ceeb bu digg moom ngay dundee ngay calculer poids ngay calculer ci kii booba bu fekkee ceeb bu digg doomu bi la boobaa moom ngay géeyee waaw bu fekkee ne ngay lekk yëpp nag ñu ne la ngay génnee ngay seet bi gën a moyen bi nga xam ne ni gën a yomb waaye gën a seer waaw bu boobaa nga génnee ceeb booba waaye comme mën nañoo génnee xaalis boo jëlee njëgam comme ñu fi ne nii ñu ne 875 mbaa 900 wala 1000 francs maximum boo ko joxee bopp bu ne boo ko génnee mat na parce que moom waa day yëpp waaye du manqué waaw am na ñu ne 800 baax na ça dépend ci ceeb ba ngay lekk ceebu mbay beeg ay demee noonu xëy na maanaam seer boobu waaye baax na benn gënu ko ci sax waaye seer boobu su ko defee maanaam bon 900 boo ko génnee par tête baax na xaalis bi moom yaakaar naa ne ñëpp moo leen gënal ndax tey fii nii boo manqué diwlin ñi jox la xaalis nga dem jëndi ko boo amagul ndawal ñi jox la xaalis bi nga dem jëndi ko waaye mënoo jël ceeb bi moom dem jëndee ko ndawal mënoo jël ceeb bi jëndee ko ganaar boo amul ginaar it mën nañ la bu la joxee xaalis ci poos daal maanaam moom daal kimia la waaw koo ko jox moom ku ne yaakaar naa ne du ko delloo du la gàntal te du ca tayal te la manqué buy dem moom wuti ko ca waaw bon xam naa duñ guddal comme ni ñu lay waxee maanaam li ñuy génnee lii la ki ñu ko war a jox wax nañ leen ko heure yi ñu ko war a joxee mooy avant julli suba sax nit mën naa commencé bu gënaa suba sax nit mën naa commencé boo xamee sa soxna nag bu fekkee ne fay liggéey xam yëfi boppam bu ko neexee moom ne mën naa génneel son bopp waaye nag moom bu xamoon milliards yi comme yow yaa ko war a joxe dépense bu boobaa moom wàccul la yow yaa war a génnee yaa ko war a génneel sa bopp génnee say njaboot génnee say mboolem say surgaat képp koo xam ne mi ngi kiyee ci yow bon loolu dañ ne weeru koor duñ ko aj diggante asamaan ak suuf duñ ko yëkkati lu may muti koor yi bon nag ñetti fan yi des it nañ ci góorgóorlu ci sellal koor gi ndax bañ a wor yi ak bañ caa def loo xam ne day yàqu koor gi waaw ndax yonent bi nee na man aftara yawman min ramadana fi xayri usrin wala maradin wala sababin lam yaqdi siyaamu dahri wa in saamahu képp koo xam ne toog nga benn bés ci weeru koor ci lu loo xam ne yaa ko tey duut ngant duut feebar du benn sabab yaa toog toore ina xiif naa wala sonn naa wala tey ma sant Faal rek daal di jël sa ndox naan wala nga def neneen lu xam ne xeeti toj yi la nee na maanaam xotti nga xormaay koor boo waroon li la si sa dund lépp da nga deeaale bàkkaar te kafaara bi mooy da nga woor ñaari da nga fay fan ba teg ci ñaari weer yoo xam ne dañoo toftaloo yoo xam ne dañoo toppante wala nga leexal juróom-benn fukki miskin bu ne ci mut yoranti bi bon maa ngi ñëw ci mut bi mooy xam ne pot boo xam ne nii moom la ñu nii moom lañ koy nattee ñi am pot bi kooku boo ko xamut nga def ñaari kilo moo gën a digg doomu wala ñaari kilo yu liibar maximum bu dul loolu nga xam ne balaa nii man daaw jéeg ma daaw ba nga xamee ne yëf yi fa maa jafe damaa jël ay guufaandu mooy sa ñaari loxo yi teel ma micro bi sa ñaari loxo yi doo ko def nii ubbi ko. mu ne sa ñaari loxo yi doo ko def nii ubbi ko. ba mu sës. ubbi ko ba mu sës. waaye doo ko naj. waaye doo ko naj da ngay def nii mu digg doomu. da nga koy
boole mu digg doomu. waaw su ko defee nga tibb boo tibbee ñeent. su ko defee nga tibb ci ñeent. sotti fii. sotti fii. benn mudd la ci mudd yonent bi. mu ne benn mudd la ci mudd yonent bi. dégg nga de nga defaat ko. mu ne nga defaat ko. muy ñaari bopp. muy ñaari bopp. nga defaat ko. nga defaat ko. muy ñeenti bopp. muy ñeenti bopp. bon boo bëggee xam naa nga mi bopp yi. mu ne ko boo bëggee xam naa nga mi bopp yi. yaa ngi tiim ceeb bi. comme yaa ngi tiim ceeb bi. wala nga tiim dugub bi. wala nga tiim dugub wala nga tiim ñebe ji. wala nga tiim ñebe wala ji. nga tiim mboq bi. wala nga tiim mboq yaa bi. xam la nga génnee. yaa xam la ngay génnee. amoo pot ba. amoo pot ba. amoo peese loo ko peese. amoo loo ko peese. te bañ ngaa tardé. te bañ ngaa tardé. tibbal nii. tibbal sa ñaari loxo. waaw guufaandu. guufaani ko. ba muy ñeent. ba muy ñeenti yoon. muy benn bopp. muy benn bopp. nga defaat ko. nga defaat ñeenti yoon. ba muy ñeenti. muy benn bopp. mu nekk ba beneen bopp ya bopp. mat. ba bopp ya mat. bu la neexee. mu la neexee. génnee lii. génnee lii. dugub. wala ceeb. wala ceeb. léegi nga génnee ko xaalis. léegi nga génnee ko xaalis. bu fekkee it ngaa génnee xaalis lépp. bu fekkee da ngaa génnee xaalis lépp. tey am na borom xam-xam yu ko nangu. ba tey am na borom xam-xam yu ko nangu. lii daal. lii daal ci gàttal. ci gàttal. mooy tomb yi ñuy war a sànni. mooy tomb yi ñu war a sànni. ci muudi koor yi. ci muudi koor di yi. ñaan nag lu ci jamaj. di ñaan nag lu ciy jamat. ñàkk xam-xam la. ñàkk xam-xam la. ak réer. waaw lu ci dëppoo ak sawaab ñu xam ne ni sëriñ bi ñu ko tëbb ñi ñaan yàlla nañ ko téeméer ay déwén yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir may ñu lijaaba ak qabool nangul ñu koor yi nangul ñu farata yi ak naafile yi ak dundale yi ak muti koor yi nangul ñi it laylatul qadar ñu génnee démb taxawoo ñi sàmm ñu ñëpp ci lislaam ak gëm yàlla garanti ñu ci diine ji ak tariqa bi ak fayda bi mu seen ci yàqu yàqule ak yàqule mu seen ci hay nit ak jinne hay góor ak dagam ay ak bayum hay ba péccam yàlla wala ñu ci jaamu yàlla yim tànn comme ni ko bàyyi ñaanee yim sopp yim gërëm yim topp dara yërmaaneem gis jom am bugalam may ñu ba xam yàlla ngërmaane yàlla jëm yàlla ji nasrullahi fatu ak baraka li jaaba ak xabool defal ko sëriñ bi defal ñu ko defal ko daayira bi defal ko mboolem julit mboolem fitne yi ak problème yi ne ci àdduna si yëpp mooy guerre bee nekk Ukraine yàlla jeexal ko jàmm ndax problème Maam Alaaji nee na fee yaa ngi koy dégg rek muccoo ci gis nga lii bëri dañoo wax ne fa manqué te loola la ajoo loolu lañ wax ñu ngi ñaan yàlla it mbas mi nga xam ne nii lu ciy dëgg lu ci duhul dëgg lépp waaye comme indi nañu fitna yàlla jeexal ko jàmm te bañi fi ci barke alquran barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmed Tidiane barke Baye ak Bayam barke imam Hassan Si barke magi pay bi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam